mbokk yi dal leen nag jàmm gaawu dibeer altine yéen a kaay del siwaat si ñetti fanu tolluwaay jàngoro coronavirus fii si réewum Sénégal ak Vox Populi muy xayma naan lu tolloog téeméer boo jël fanweer yu toftal ñeent ay cas importé lañu boobee ba léegi lu tolloog juróom benn fukk si téeméer boo jël ay cas contact lañu juróom ñaar yu toftal juróom ñeent si téeméer boo jël ay cas communautaire lañu mu ngi naan soxna yi nag way tawat yi toll nañ si juróom fukk ak ñett yu toftal juróom ñett fukk ak ñett si téeméer boo jël góor ñi ñu ngi toll si ñeent fukk ak juróom benn yu toftal fukk ak juróom ñaar si téeméer boo jël bu ñuy xayma nag boobee ba léegi jàngoro ji ñu ngay am lu toll si ñaar téeméer ak juróom ñeent fukk ak benn way tawat fii si réewum Sénégal lu tolloog téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñaari doomi aadama wér nañu si ba dellu seen i mbokk jamono ji lu tolloog téeméer ak fukki doomi aadama ñoo nekk si loxoy fajkat yi am diwaan yoo xam ne moom jàngoro ja dellu bu fa ginnaaw mu ngay gën a yokk rek bu ñu sukkandikoo si yéene kaay bi La Tribune lu tolloog ñaar fukki cas ak juróom la ñu am foofu si diwaanu Louga mel ni tawat ja ñetti fan yi rek da cay def ay jéego yu mag a mag ginnaaw bu ñu séenaatee beneen cas communautaire si diwaanu Touba yéene kaay bi di xibaar naan ba léegi nag lu tolloog ñaar fukki doomi aadama ñu ngi leen ber ngi saytu leen ba xam jàngoro ji wàllu leen ko am déet tiit ak jaaxle moom war na buñ sukkandikoo source a mi ñuy xibaar naan lu tolloog ñaar fukki cas ak juróom benn la ñu am si ñetti fan yi rek ginnaaw bi nga xamante ni bi nag xayma nañu ne cas communautaire yi moom ñu ngay gën a bëri jamono ji te ñoom ñëpp cas contact lañu ak cas communautaire maanaam wàllante si mbedd mi te xamoo kan moo la jox jàngoro ji mu ngi naan si fukki cas ak benn yi nga xam ne am nañ ko niki démb nag dafay mel ni diwaanu Louga moo si ëppale ak juróom-ñaari way tawat yoo xam ne dolleeku na si boobu lee lim Géejawaay toftalu si district sud Yëmbal ak Goudiri ku si nekk am benn cas si fukk ak benn yooyee Libération naan Dakar kay si tension dëgg la nekk ginnaaw bi nga xamante ni bi am nañu cas bu yees boo xam ne gis nañ ko si diwaanu Gueule Tapée si altine ji mu ngay xam ne nag ni nga xamante ni bi noonu la patient bu Louga bi wàllee lu toll si ñaar fukki nit ak ñeent wàllante gii di transmission communautaire bu dakkul nag ak ni nga xamante ni bi noonu la jàngoro ji doxee ay jéego fii si réewum Sénégal président Macky Sall nee na dàqul ñu dem si li nga xam ne moo di confinement général bu ñu sukkandikoo Sud Quotidien bi nga xamante ni bi mu ngi xëy naan Macky Sall si boppam mu ngay artu ñi nga xam ne ñoo di askan wi artu it war nañ ko amal si séddale ak dund gi nga xamante ni bi demagul fenn te coow laa ngi bëgg a bëri nag si li nga xamante ni bi moo jëm si nañ koy transporter ak koppar yi nga xamante ni bi moom lañ ci tudd le temps mooy xëye ko ak photo Mansour Faye mi nga xamante ni bi mooy ministre bi gàllo moomu leen mbir naan coow nag judd na si koppar yi nga xamante ni bi moom la ñuy wax ni moom la ñu war a dugal si boobu lee transport ndax benn milliard la ñetti milliards wala juróom benn milliard ak lu si mën di am moom war nañ see gind askan wi waaye tamit ñu bàyyi xel si li nga xam ne moo di farate dëgg mik mag la ko L'As Quotidien tuddee ginnaaw bi nga xamante ni bi nag coow judd na si li nga xam ne noonu la ñu war a séddale dund gi nga xamante ni bi moom la ñu war a jox askan wi jamono ji nga xamante ni bi ñu si bëri ñu ngi si ay jafe-jafe L'Observateur del siwaat si fësal si xëdd bu njëkkam naan Mansour Faye ak Diop Sy mi nga xamante ni bi moo gagné boobu lee marché coow judd na ginnaaw bi nga xamante ni bi ñoom ñëpp wedd nañu ne juróom benn milliards yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu dugal si boobu lee transport dëppwut ak dëgg professeur Ngouda Mboup moom mi nga xamante ni bi juriste la moom jàpp na ne sax mandat député ki nga xamante ni bi moo di Diop Sy mayu ko mu mënoon a jiite entreprise boo xam ne tax na muy gagné bi le marché yi kexu jiite di Aminata Assome Diatta mi ministre bi nga xam ne moo yor wàllum njaay meeg njënd mi fii si réewum Sénégal mu ngay way di dalal xel yi nag ak koor gi nga xam ne moom lañu jëm waxtaan woo xam ne séq na koog waa enquête mu ngay xam ne naan bu ñu am benn njàqare si koor gi ñu jëm ndax lépp loo xam te ni bii war na ci rek si wàllum dund bàyyi nañ ko xel te it mu ngi naan mu ngay xetal askan wi ñu jënd masque yi nga xam te ni bii moom lañu defee fii si biir réew mi ndaxte lépp dëppoo na ak li nga xam te ni bii moom la kër docteur tëral mu ngi naan nag dañu dalal suñu xel ndax fii ak juróom benn weer jàpp juróom-ñaari weer ab ceeb moom du manqué si réew mi det di bor yi nga xamante ni bi moom la réew yu néew doole yi ameel ñi nga xamante ni bi ñoo nekk biti réew wala réew yu mag yi ak càkkuteef gi nga xamante ni bi président Macky Sall sàkku na ko bor yooyu ñu daal koy neenal dafay mel ni nag am na njàppale jamono ji ki nga xamante ni bi moo di Pape François ak ki nga xam ne moo di Emmanuel Macron buñ sukkandikoo si Le Soleil yéene kaay mi fësal photo président Macky Sall ak ki nga xamante ni bi moo di Pape François jamono ji nga xamante ni bi it moom yëkkati na ay kàddu ne yooyu les bor si diwaanu Afrique ak réew yu néew doole yi dañ ko war a neenal Emmanuel Macron it loolu la gis ak ki nga xamante ni bi moo di roi Mohamed VI ak ki nga xamante ni bi it moo nekkoon premier ministre du Tony Blair ñoom ñëpp nag ànd nañoo xalaat ki nga xam ne moo di président Macky Sall waaye fa mi dafay mel ni mbatar feggul nañu lu toll si ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn milliards réew mi nga xam ne moo di réewum Sénégal koppar yooyu nag ñaari facilité de crédit la yu toll si ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak ñeenti milliards buñ sukkandikoo si les échos donte nag dafay mel ni FMI faragul bor yi réewum Sénégal waaye tamit am na ay yombal yoo xam ni moom lañ leen defal loolee tax yéene kaay bi di Le Quotidien naan vaccin bu nekk en bonne voie la jamono ji nga xam te ni bi nag ñu ngay sàkku si réew Afrique yi bor yi nga xam ne moom la ñu amal bi ci réew ki nga xam ne moo di Pape bi ak Macron mel ni fekk si nañu président Macky Sall ki nga xam te ni bi moo di président Ramaphosa nag daal di tabb ñeenti envoyé yoo xam ne ay envoyé spéciaux lañu si moom le mbir ki nga xam ne moo di roi bu Maroc nag moom action solidaire bu ñëpp dëppoo la jàpp ne si yoon woowu la ñu war a jaar na fa Serigne Mountakha Bassirou joxoñ moom maire bu Touba Abdou Lahad Ka ginnaaw bi nga xam te ni bi
génn lu toll si ñett téeméeri millions suñu koppar si wàllu dund goo xamante ni bii moom la bëgg séddale ñi nga xam ñoo ne askanu Touba ak li ko wër di joxoñ boo xamante ni bii Serigne Mountakha mu ngi ko joxoñ ginnaaw bi nga xamante ni bii woote na ñëpp ñu dimbalante maire bu Touba nag buñ sukkandikoo source ak génn lu toll si booyee ba léegi ñett téeméer ak ñaar fukk ak ñetti millions suñu koppar ngir jàppalee ko askan wi ba jamono ji nga xamante ni moom la ñu dund ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ñu si ëpp si wàllum xëy ñu bañ koo yëg jamono ji nga xamante ni bii réew mi yëpp ñu ngi si jafe-jafe yoo xam ne coronavirus bi moo ko jur jërë ngeen jëf mbokk yi ñu toog si kër yi te ñu yendoog jàmm